A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen jamono fii ci Daaru Salaam si waaw te nag daa mel ni yéen a ngi waxtaan ci alam nasra nag saar la boo xamante ne nii day jàppandal ay mbir. alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka sikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa izaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. saar woowu daal ku ko jàng 103 baax na ci koy wuti booy xëy di wuti 103 baax na nga koy jàng dana yombal ay mbir. lim boobu nag respecté ko 103 alam nasra boo ko mënee nga rabbale ko ak fatiha rabbale ak fatiha nag buñ la ko waxee mooy nga bind bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin point nga bind alam nasra bismillahi rahmaani rahim alam nasra ba saaroo jeex mooy alam nasra bu rabbante ak fatiha diggante ay fatiha bu nekk nga dugal fa alam nasra ba mu jeex daal. bu ko defee da ngay am benn fatihatul kitab ak juróom-ñaari alam nasra moom ngay am boo ko defee nag kooku fu ñu mel ni yéen a ngi koy romb waaye lu gaaw ci ubbi doomu aadama la lu gaaw ci xéewal la lu gaaw ci ubbi doomu aadama lu gaaw ci xéewal la bu ko defee nag da nga koy bind rabbale ko fatiha ji ba pare da ngay dem wut bëriwel ngel ak waswasoor nga def ko ca saafara sa bëriwel ngel waswasoor boo ko la bu ngeen ko laajtee jaayati garab bi dañ leen ko wax ak parfum misk baax na da koy neexal bu ko defee ngeen koy xëy di joowoo juróom-ñaari fan baax na ñaari ko fan ak benn baax na lii daal ko ci sax da nga am xéewal de te da nga ubbeeku loo tëju kon alam nasra léppam ay jàppandal ay mbir la woon bu la neexee tamit nga koy liggéey yow muy julli saa boo jullee ba pare julli farata nga sikkar ko noof juróom-ñeent lu baax la tamit ci wàllu ubbeeku noof alam nasra ginnaaw boo jullee julli farata pare baax na trop waaye nag lii mooy daj dëpp gi moom te ku ko def te ubbi ko sa ubbeeku du yomb de da ngay dem nga bind alam nasra 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett mooy 313 boo ko bindee 313 ba pare da ngay dem nga def ko ca biir ab siwo ba nag day am kubéer day mën a tëju comme siwo mayonnaise yu jeex yi baax na wala siwo beurre yu jeex yu ndaw yi baax na 5 kilos yi boo ko defee ca biir siwo ba nga def ca ndox boo ca defee ndox nag da ngay wut xooxi déem yi màcc ba pare 313 moom it nga ci wut ñetti téeméeri xooxi déem ak fukk ak ñett nga def ko ca saafara sa bu fekkee sa kër mën nga faa gas nga gas ci kër ga nga jël siwo bu tañ nga ko ba du génn nga suul ko ca pax ma yaa ngi ko fay suul nag bis bu delsi bu bés bu delsee nga sulliwaat ko juróom-ñaari fan lay am ca pax ma nga sulli ko nag boo ko sulee nga sangoo ko juróom-ñaari fan lii daal képp ko def loo tëju loo ñàkk wërsëg lu jafe-jafe nekk ci yaram suñ borom dana ko saafara incha allah rabbi lu yéeme nekk nga ko ci wàllu alam nasra 313 yooyu nga wut ñetti téeméeri xooxi déem yu màcc ba pare nga def ko ca saafara sa nga gas ba mu xóot nga suul ko juróom-ñaari fan ba pare nga sulli ko sangoo ko juróom-ñaari fan lu yéeme nga ko ci wàllu ubbeeku total nga ko sax kon alam nasra yéen a ngi ci wax waaye kenn mënu ci wax ba mu jeex waaye yi ma ci wax rek doy na sëkk ci wàllu ubbeeku ci wàllu jàppandal xaalis léppam nag am na tamit bàyyi la jaay xaaral ma joxe ko sax alam nasra da ngay bind diggante aay bu nekk ba ay sina li naasi fil xaj ji ba ca ami xin ja nga yem fa aay boobu nag ma ngi ci suratul xaj ji waa asin fil naasi bil xaj yi yaatuka ba ca ami xin ja fa nga yem nga dugal fa waa asin fil naasi bil xaj ji yaatuka rijaalan bu ko defee nag da nga koy booleeg maxu guy boo ko demee jaaykati garab dañ la ko jaay nga def ko ci sa butéelu Evian bu mag wala butéel bu mag boo am rek mën naa doon 10 litres sax
nga def ca la nga bind alam nasara jooja ba ànd ak waa asina ja baasin financé bil xaj ja ak maxu guy ga nga def ca ndox nga koy wis ca njaay moo ko wis dara dem de loolu de bayre njaay piir nga ko nag. alam nasra diggante aaya bu nekk nga dugal fa wa asin financé bil xaj yaatu ko di jaran ba ca amiqin jafa nga yem aaya boobu nag mu ngi ci suratul xaj bu ko defee moom aaya bi kese sax bayre njaay la ba asin financé bu ko defee nga wur maxu guy nga boole ko ca nga de ko wis ci njaay mooy jaay day dem de. kon gaa yu baax yi maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen loolu lépp mu wax ci njaay alam nasara nag ku ko jëfe da nga ko gis incha allah bi ndax alam nasara day saar woo xam day jàppante lay mbir lool lépp am jàppante la même bu la neexee da nga bind ko juróom-ñaari yoon kese juróom-ñaari alam nasara kese nga bind ko def ci bëriwel ngel ak parfum di ko misk di ko sangoo da ngay ubbeeku juróom-ñaari alam nasara kese nga bind ko alam nasara juróom-ñaari yoon nga bind ko nga def ci parfum misk bi réwél ngel waswasoor nga di ko sangoo incha allah rabbi na ngay ubbeeku kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.